jërë ngeen jëf mbay Prodac wulleeti na Ousmane rapport ca kanamu yoon daanu gi Ousmane Sonko daanu waat démb ca kanamu Cour suprême mooy li yéene kay xëy di jaabajongi bokk ci l'Observateur mi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang gagné na Sonko daan di condamnation gi cour d'appel bu Ndakaaru condamné woon Ousmane Sonko mu di juróom-benn weeri kaso yu mu dul tëdd 6 mois avec sursis ak ñaari téeméeri millions yu mu war a jox Mame Mbaye Niang ne dommages et intérêts daan yooyu yéene kay bi nañu Cour suprême da koo dëggal démb li mu jur nag mooy guddi yu ñu toll Ousmane Sonko mënatut a falu dara ci réew mi mënu fee fal kenn nit ñàkk nag éligibilité am enquête dina kay nañu Sonko fa xasu na ci élection présidentielle yi 2024 yi xanaa yeneen ati rek waaye yu ren yi moom dégg rek la ci am ñu déggee ci xët mu njëkk enquête dina kay kàddu yu maître Khoureychi Ba bokk ci avocat Ousmane Sonko yi moom maître Khoureychi Ba ma ngi fay xam le ne li wér mooy kii di Ousmane Sonko ay kontaram fexe nañu ba xañ ko élection présidentielle yi Les Échos bind ne Mame Mbaye Niang nga fa jaar moo écarté Sonko Walf Quotidien nañu ëttu àtte bii di Cour suprême dafa débuté démb Ousmane Sonko ci pourvoi en cassation gi mu fa yóbboon moo ki avocat ba tax na Ousmane Sonko fa xasu na ci présidentielle yi 2024 yi journal Tribune bindal ñu ne Mame Mbaye Niang moo éliminé Sonko ci présidentielle yi journal L'As xëy leen ñoom ñaar ci xëtamu njëkk muy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yéenekaay bi dellu si ak ñun ci li ci Cour suprême dogal démb li ci L'As yéenekaay jàng moo di Mame Mbaye Niang def na ko Ousmane Sonko point actu nañu Mame Mbaye Niang invalidé na Ousmane Sonko Cour suprême dëggal na juróom benn weeru sursis yu ñu ko daan ak alamaani ñaari téeméeri millions yu ñu ne ko jox Mame Mbaye Niang point actu nee nañu Cour suprême nee na ko ko jox li ko Cour suprême teggil daal moom Ousmane Sonko mooy contrainte par corps gi ñu ko gàlloon maanaam su fayul alamaan bi nañu ko jël yóbbu ca kaso ba keroog ñu koy fay loolee moom yoon teggi la gëm na ko Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko out ngóor si faxasu na ci wotey présidentielle yi ñu dem du wote kenn du ko woteel condamnation bi Cour suprême dëggal démb moo ko xañ ak éligibilité am journal lay fa di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy Sonko ñàkk nag éligibilité am li ko dal démb ca kanamu Cour suprême journal Bës Bi Le Jour li mu ci gis mooy ngato bu wex xatta kaani bu ñu ko leel moom Ousmane Sonko kuddu gi ñu defoon ngatob kaani bi le témoin nee nañu ci loxoy Cour suprême ci la jógee ci wasa mu di modd fas sarak ci la Cour suprême réglé affaire diffamation googee doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yitte ji ñu ci def ak ni yëf yi gaawee témoin nee nañu guddét la ci histoire judiciaire bu Sénégal leneen lu ci journal bi seetlu mooy ci bés bi commission contrôle parrainage pare seenub liggéey ca jour boobee ci la dogalub Cour suprême bi dal ci kaw Sonko Anta Babacar Ngom la ko waykat ba ne woon jëf ca ko mën boo ko mënul da nga yàq jëf way woowee Anta Babacar Ngom feeñal na ko démb ba ñu koy contrôler ay parrainage am ca conseil constitutionnel source nañu moom Anta Babacar Ngom ñépp la bett ndax bi ko commission bi xooleele ay parrainage am lañ ko wax mooy good fine nice jàll nga d'office le témoin nañu fu ko kenn xaarul fëla démb Anta Babacar Ngom dafa créer surprise bés bi le jour nañu moom doomi papa Babacar Ngom gi ku ko jàppeeti ab cuuj juum nga Walf Quotidien nañu dossier parrainage bu wow kong la joxe démb ñëw jàll d'office siggil képp kuy jigéen sauver l'honneur ndax ci jigéen ñi jot a jàllagum ca kanamu commission ba kuñ ci tëyewul nee nañ la dellu sil mottali libération nañu Anta Babacar Ngom non seulement mooy candidat bu jigéen bi njëkk a jàll d'office ci parrainage waaye mooy candidat bi njëkk a jàll d'office ak ay parrainage citoyen la si ne kay nañu Anta Babacar Ngom jàll na ci jamono ji nga xam ne ñuy tuddee ay kàng ak i kàngam ci politique bi ñu bare ngi tendeefal ci parrainage bi ci ñiy tendeefal ca parrainage bi kenn ca di Aminata Touré la si ne kay mi ngi ñu yegge mer mu rëy mi mu guuxal commission bi ko doon contrôler ay parrainage am moom Aminata Touré moom ak neexi tubaab di Abdoul Mbaye ak Bassirou Diomaye Faye Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenu ëllëg ci élection présidentielle yi taq na suuf ndax ñoom ñetti candidat yépp ay doublon moo leen tere jàllagum ki bëggoon a jàll ba far jaare fa jàll police Le Quotidien ne nañu mooy waa ji di Thierno Cissé démb la ko waa division des investigations criminelles jàpp ñoo nga ko jàppee ca conseil constitutionnel ndax ay faux parrain la yoroon L'Observateur nañu moom waa ji Thierno Cissé la tudd ab informaticien la samponum dëndam doon candidat indépendant musuta bokk na ci benn parti politique li mu def mooy bi ñu ko laajee parrainage dane moom parrainage parlementaire lay joxe waaye dafa joxe ab liste boo xam ne député yamu ne moo ci nekk député yi kenn xamu leen assemblée nationale ab faux liste député la yóbbul waa conseil constitutionnel libération nañu moom waa ji di Thierno Cissé ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci division investigation criminelle li ñu koy tuumal lépp la nangu assumé ko nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggoon a bokk rek ci élection présidentielle yi nu mu ci bokkee baax na leneen lu enquêteurs yi gis ci moom Thierno Cissé libération nee nañu mooy chèque 30 millions bi mu yóbbu woon ca caisse dépôt et consignation ne caution bi gars yi demee ca banque bis ba compte ba nekk dërëm fekk ñu ko fa mbooleem ñi ànd ak ñun boobaak léegi xibaar yi li ci gën a fës mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Cour suprême dafa dëggal démb dogal gi tukkee ci cour d'appel waaye këru attekaay bi dafa niilal lu jëm ci contrainte par corps bi maanaam forcé ko mu fay 200 millions ci ndàmpaay gi mu warloog Mame Mbaye Niang wa ilaa ñu jàpp ko yow forcé yóbbu kaso dëggal googu mun Cour suprême dëggal nag verdict bi tukkee ci cour d'appel bi moom moytuwul dana ami njeexital ci Ousmane Sonko ci bu dee dafa bëgg a doon mbër ci élection présidentielle gi ñu jëm présidentielle googa ay fan a ngi nii commission bi nekk ca conseil constitutionnel di ci càmbar parrainage yi tey lay jeexal liggéeyam démb nag am na ab candidat bu ñu teg loxo ba fii ma nga garde à vue ndax ne dafa yóbbu ca commission ba listu ay député yu mu ne ñoo ko parrainé te kenn xamul fa mu jëlee député yooya maanaam daal ay faux député candidat bi Thierno Cissé lay wuyoo commerçant ya doon jaayee ci wetu marché central bu Bambey ci ndigalu préfet ba mairie ba jël
jëlee na leen fa ñoom ñëpp démb ci guddi tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne xibaari aada yi Ana Rocha yéeni kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. Abdou Thiam moo fare ci machine yi mbokk yi nuyu nañ leen rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias ci xaaju guddi la dogal gi wadd Cour suprême dafa confirmer verdict bi nga xamante ne mu ngi tukkee woon ci cour d'appel ci mbiru li nga xamante ne moo dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang juróom benni weeri kaso yu mu dul tëdd ak it ndampaay gu muy war a jox kii di Mame Mbaye Niang lu toll ci 200 millions ci sunu koppar waaye nag këru attekaay boobu dafa niilal li ñuy naan contrainte par corps maanaam bu fayul xaalis bi ñu jàpp yóbbu kaso dëggal googu nag cour suprême dëggal dogal gi tukkee ci cour d'appel boo moytuwul dana ami njeexital ci Ousmane Sonko ci bu dee dafa bëgg a doon mbër ci élection yi am ci weeru février gi ñu dëgmal ndongoka Maître Aladji Diouf di kenn ci avocat yu Mame Mbaye Niang di noosoo ak wane mbégteem ci ndam lii ñu daal dee amati ci kaw Ousmane Sonko. li ma leen mën a wax tey daal am nañ ndam lu rëy képp kuy avocat Mame Mbaye Niang tey am nga mbégte ndax xeex bi ñu xeex liggéey bi ñu liggéey dafa rafet. Cour suprême daal dee atte jox dëgg nag kiliyaanam bi nga xamante ni moo am lante woon ak Ousmane Sonko ci wàlluk diffamation këru attekaay bi nag njëkk a jàpp ni pourvoi en cassation bu maire bu Ziguinchor bi nag doon na lu recevable gannaaw gi nag ci la Cour suprême daal dee dëggal atte bu cour d'appel jëm ci mbirum Prodac waaye terewul bi la yoon attekat bi dafa daal di niilal li ñuy woowee contrainte par corps ci atte boobee tukkee nag ca cour d'appel bu Ndakaaru mu dolli ci it ni li ñuy woowee exception d'inconstitutionnalité te avocat yu Ousmane Sonko daal di koy yëkkati mu ni loolee nag dafa doon lu irrecevable mu doon dogal boo xamante ni kii di maître Aladji Diouf di avocat bu Mame Mbaye Niang ni doy na sëkk nag ci ndam. tey dañoo rëq ndigg Ousmane Sonko ndax yaakaaroon na ni soit dañuy yóbbu affaire bi conseil constitutionnel ñu ne ko déedéet léegi nag fenn rek la gagné mooy contrainte par corps mooy bu fayul ñu yóbbu ko prison juge bi nee na ci diffamation boo fayul di prison mais mën nañ saisir sa kër loolu am ñu nangu. Ousmane Sonko ay avocat mel ni ñu jaaxle daal di sëngéem maître Ciré Clédor Ly doon kenn ci ay avocat maire bu Ziguinchor. décision bi ñu rendre tas na yaakaar yi wante jeexalul suñu doole léegi nag lii nga xam ne que war nañ ko mën a retenir moom moo di que buur dafa bari doole buur xeex ak moom yombul yegg nañu ba fii kenn yaakaaruloon ne que xeex bi dina àgg ba fii. ci biir audience bi kii di avocat général ci bi mu jëlee kàddu moom dafa sàkku woon nag ngir attekat bi daal dee neenal jugement bi nga xamante ni moo tukkee ca cour d'appel bu Ndakaaru jëm ci mbirum Prodac waaye ca mujjantal ga attekat bi toppul parquet général bi ci li mu doon sàkku. ndongo ka dëggal googu cour suprême dëggal verdict bi tukkee ci cour d'appel ci mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang boo moytul dana ami njeexital ci candidature Ousmane Sonko ci élection bi am weeru février ci élection boobule ba tey commission ba nekk ca conseil constitutionnel mu ngi woyal liggéeyam tey sax lay jeexal càmbar gi bi mu doon càmbar parrainage yi mu war a nag sëgg ci dossier wu fukk ak ñetti candidat déclaré démb nag am na benn candidat boo xamante ni dana ko teg loxo mu di Thierno Cissé ndax ne dafa yóbbu ci kanamu député ci kanamu commission ba listu ay député yoo xamante ni kenn xamul fa mu leen jëlee ci gàttal daal duñu ay député loolaa tax ñu teg ko loxo ba fii mu ngi ci garde à vue Amadou Sabar Ba. guléet lii de musul xew ci wàllum parrainage kii ñu naan Thierno Cissé la waa division des investigations criminelles teg loxo ca màkkaanu conseil constitutionnel moom candidat indépendant la déclaré waaye dafa taamu woon parrainage des députés foofee la indee aw liste woo xam ne ay député la ca rëdd jébbal ko waa commission ba liste boobee nag baaxul moo tax ñu teg ko loxo ba yóbbu ko ca dikk lëgëy wa taxul mu tagatembe ndax coalition Abdourahmane Diouf 2024 moom jàllagum na ak lu ëpp 30 000 parrains waaye faw mu mottali lu ni mel ndax mandataire am bi nee na lii xaaroon nañ ko Amadou Sow. Alors ñoo déposé le 24 décembre suñu candidature on a eu un stock suffisant pour parer à telle éventualité et bon si scénario boobu ñu travaillé te on l'a simulé maintes fois. Abdou Khadre Sow moom candidat indépendant la waaye dañoo mujj rejeté dossier am ndax matul ñaawlu na ko. Le juge bi mu jotee dossier bi il s'est rendu compte que ce document là malgré les justificatifs annexes n'existait pas nous a recalé liñ ciy ñaawlu nag mooy boobu ba léegi parce que ñun on a quand même pris nos moyens personnels dugg ci dëkk bi wër nañ Sénégal gis nañ njàqare bi ne am ci dëkk bi. ki ma joon ci bisuk tey bi mooy mandataire bu candidat déclaré Mouhamadou Fadel Koné nee na daal xamul ni mbir mi demee Claude Michel Thiaw Sagna. defuñu yàgguñu ci biir sax ñu wax ñu données invalides lépp lu ñu déposé ci clé USB bi ñu ne lépp baaxul. jàll ngeen wala jàlloo leen kay laa bëgg a xam man. waxuñu dafa ne on met fin au contrôle. recours kay xanaa foo ko déggee day fekk ñu recalé la. waaw mën nañ ko wax noonu kon fekkente ne noonu lañ ko déggee. ah déedéet man kay yow laay laaj man kay xawma. ñeneen ñoo xam ne seen i parrainage dañ ko rejeté bokk na ci candidat Ibrahima Sall bu modèle ak kii di docteur Cheikh Dieng. Amadou Sabar Ba Aminata Touré moom nee na conseil constitutionnel jëlul en compte parrain yi nga xamante ni moom la dajalee ci Ndar
ba tax na muy sàkku ci ñoom ñu lijjanti loolee nu mu gën a gaawee ndaxte greffe bi ci boppam nee na leen jot na parrain yooya lu ko mooy moom Aminata Touré dana porter plainte contre X démb la ko xamle ci ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi nee na nag parrain ya mu dajalee ca Ndar ëpp nañu wala bokk ñu ngi toll ci 10 junni xujaja Aminata Touré mi ngi teg tuuma ak njuuj njaaj ci waa conseil constitutionnel moom mi nee na dañoo sàkkal pexe ay parrainage yu mu amoon ci région bu Saint-Louis. Saint-Louis ngi ne su ngeen ëlbatee kii mooy tampon moom kenn du ne leerul conseil constitutionnel maître Ousmane Ba le requérant mooy sama mandataire bi déposé dañ ñëwee ci suba ñu dugal ko lay ñu ne leen Saint-Louis na waaw ñaata conseil constitutionnel la ñu am fii ci réew mi donc ñu éliminer de notre parrainage toute la région de Saint-Louis njuuj njaaj a ngoog bu leer nañ seen clé la lañ leen wax mais clé bi yéen nañ ko jox. Premier ministre bi fi woon nag te doon candidat ci élection yi ñu jëm xam le ne ni dina porter plainte bu dee waa conseil constitutionnel génnewuñu parrain om yooyu. nañu delloo suñu ay parrain wu Saint-Louis ci biir lu ko may ñun dinañ porter plainte contre X auprès dañu ne woon nañ joxoon clé bi te jàpp naa ne agent assermenté bi war naa wax ci lii président Macky Sall li muy wut mooy fayu 3e mandat bii mu amut waaye loolu du jàll du ci moom du ci Amadou Ba man mënumaa dindi ci processus électoral 20 000 la wax mën naa ko indil 100 000 parrain ñu ngi nii fii ëpp na lii sax ndax loolu it prévoir woon naa. Aminata Touré nag mi ngi woo waa communauté internationale ngir ñu xibbi seen bët xool bu baax li mu dippee ab segg bu nguur gi di def ngir xàllal yoon ki nga xamante ni mooy Amadou Ba di seen candidat. Aminata Touré nee na clé bi ñu xoolee ay parrain daal du bosom dañu ko soppi kii di El Malick Ndiaye xelam tey na lool ci fiabilité fichier électoral bi jëm ci élection présidentielle gi am weeru février moom mi ne woon secrétaire général national yore wàllum communication ci Pastef gawoon nee na daal boo moytuwul sabotage dafa am ci fichier électoral bi te sabotage boobu li ko tax a jóg rek mooy daal di éliminer seeni mbër bokk na ci kii di Bassirou Diomaye Faye loolaa tax muy sàkku ci conseil constitutionnel mu vérifier bu baax fichier bi nga xamante ni moom la ko daf jox El Malick Ndiaye ñu teewlu ko ci. mbirum parrainage yi mais dafa nekk mbir mu doy waar ñëpp xam na ne Pastef parrainage tawulee bi ñu lancé parrainage yu Bassirou Diomaye Faye sénégalais yëpp daw wut si pare nañu ñu am parrainage bu mucc ayib vérifié ko naka la ñu mën a considérer ñu ne ñu plus de 12 000 nekkuñu ci fichier bi am na ci lu ma juróomi candidat yoo xam ne boo boolee li ñu wax ne nekkul ci fichier bi 81 000 ñoo xam ne yor nañ seen i carte électeur daal di parrainé ñu ne nekkuñu ci fichier bi loolu lan lay firndeel élection yooyu boo ci demee mais c'est vicieux d'avance c'est-à-dire que loolu ak càcc la conseil constitutionnel dañ koy wax na xoolaat bu baax li ko daaf jox te candidat yi duñ ko bàyyi candidat yëpp dinañu dajaloo dinañu attaquer décision yi nga xam ne nii jël nañ ko di éliminer pêle-mêle des candidats parce que liñ ci jublu mooy lan ku mel ni Bassirou Diomaye Faye buñ la waxee ne la 12 000 nekkul ci fichier bi waaye am na 6 000 doublons mu war a remplacer 6 000 doublons yi ñu ne ko 4 000 la war a wut bu indiwaatee 6 000 doublons yi lan moo leen teree ne 3 000 yi nekkuñ ci fichier bi donc yow da ngay dem toog xam nañu liñ si jublu waaye duñu ko bàyyi mu jàll donc dañuy woo conseil constitutionnel encore une fois na dem jëliwaat fichier bi te wax ñu fichier bi li ci nekk depuis bi régime bi nekkee fi ça fait 12 ans coowal fichier bi jógu fi kenn mënul xam ban fichier la ñuy appliqué c'est comme si dañuy bàyyi bu Bassirou waree ñëw ñu génne beneen fichier wala xëy na ñu rocc ay nit kenn xamul lu xew donc dañuy woo mbooleem candidat yi nga xam ne lésé nañ leen ci boor boobu ñu dajaloo daal di xeex ngir ñu rétablir leen ngir ñu génne leen fichier bu baax ñu mën a comparer seen ay parrainage parce que ñu kenn xalaatul ne war nañu mën a am parrainage dañuy wax ne jàll nañ d'office asuma ñi nga xam ne parrainage moo leen doon wër. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. commerçant yeeg tablier yi nekk ci wetu marché central bu Bambey démb ci guddi lañ leen fa jëlee ñoom ñëpp mairie ba moo ko def ci ndigalu préfet wu département ba ñoom nag ñu ne fa ñu taxaw daal dafay tax ba liggéey gi ñu sumb ci wàllum promoville bi du mun a egg loolaa tax ñu jëlee leen fa teewul nag commerçant yi ne ñu jëlee googa ñu leen fa jëlee daal tegewul ci dëgg tegewul ci yoon Babacar Diouf. mu di mbir mu jafe ci ñi yoroon seeni taabal laloon ci Petersen ñu ngi ci marché central bu Bambey machine ndeyraan yi ñoo dugg ci marché bi daane lépp lu fi nekkoon. waaw. borom place yi di yuuxu. dagaluñ ñu taabal defaraluñ ñu ekkati ñu tëbal tëb bàyyi ba nit ñi laal ba lal seeni place dem ñu ñëw indi seen tracteur bombardé nañu nii. di rajo suñu bagage
maintenant bu ñu avertir tamit ñoo ngi jël suñu bagage. ñenn ci commerçant yi sax ne ñoom dañoo jotoon a fay xaalis te ba léegi gisuñu fuñ leen tegaat. avant tabaski dañ ñoo woone bu ngeen joxee kenn ku nekk 35000 ñu daggal na seen place ndax liggéeykat yi ñëw nañu boobu ba léegi si waxuñ dara te booba lañ dagg kenn ku nekk sa juróom-ñaari junni suñu xaalis yi waroon jëlee bagage dañ koo jël man de Serigne Bamba xam ne damaa leb dolli ci man dem dagg place. envoyé mairie bi ne lii de du lu ñu bëggoon wante nag def nañ lu nekk ak jaaykat mais danoo mel ni ñu dëgër boobu. dañuy boole ñaari bokkul 35 000 yooyu ay engrais yoo xam ne ko defoon du temps de Covid en 2020 pour éviter rassemblement yi ñu def 4 Covid yoo 4 engrais yu mooy engrais yooyu nag ma nga fële ci wetu centre commercial bi leen ko joxee après engrais nen la woon daa nekku fa. teewut mu teg ci ne liggéey bi dara waralu ko lu dul defar rek pour dëkk bi jëm kanam. naam yërëm nañ leen loolu bu ñu leen fay jëlee ay ñoom ñoo dem ba ci digg ma ni lii mënut a continuer ay travaux routiers mënut a ànd ak ay nit di jégaan moo tax ñuy taal tey. lu ci mënti xew jaaykat yi ak yenn rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambey de jotoon nañ sommation bi nga xam ne préfet moo ko signé Bambey RFM Babacar Diouf. dellu siwaat fii ci Ndakaaru mur ba nekk ci cimetière bu Thiaroye dafa daanu ñaari fan a ngi nii ay defkati ñaawteef nag di dugg ci sëkk ya di def naka su dul noonu di defar seeni xar fa fuufa loolu nag metti lool askan wa ba tax na daal ñu ne autorité yi rawatina maire ba ca boppam di Modou Gueye war na cee wax ndaxte artu woon nañ ko ci mbir mi te jéemu ci dara Salamata Ousmane Diallo. ci ay booru 4 heures du matin lañu daal di dégg boni bruit. ñoo yeew gis mu màbb nii léegi kenn xamul lii lu mu doon almeer yaay nii ñun ñëpp ñoo gisandoo. bàmmeel yu bëri nag fi mu ne nii mur bi nga xam ne daal dinay daanu jot na koo yàq. lii nii ñaaw na bi ñuy dagaan baatu askan bi lu nekk diggee nañ ko gis nga daanu ci kaw bàmmeel yi quoi. moonte de ñoom askan bi yëglu woon nañu daal di xamal maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Modou Gueye que ni mur boobee dafa doon waaj a daanu bu ñu sukkandikoo ci sanglaay. le 3 décembre passé lañ fi dajaloo mboolem autorité yi nga xamante ni ñëwoon nañ fi ci bés boobu ñu doon nettoyer almeer yi ku ci mel ni le maire Modou Gueye taxaw nañ man ak moom ak équipe bi nga xam ne ñëwoon nañ fi jour boobu ne leen xool leen mur bi ñu xool mur bi gis ni mur bi daanaka daa jaaxaanoon ñu xamal leen ni mur bi day waaj a daanu loolu moom Thiaroye Gare dama naan ñëpp a ko yëg autorité bi yëg na ko muy le maire. mu ngi daal di wéyal ay kàddoom di wax ni sax nag jamono ji ay jëfkat yi ñaawteef ñu ngi ciy daal di potoxlu di suul foofee ci armeer yi seen ay jëfi xar fa xuufa. ku ne xam na ne ñu ngi ci année électorale ku ne xam na ni seen i débat léegi dindi nañ fi benn fas ak puso fii léegi te loolu doon na loo xamante ne ñaaw na ba ci kanamu yàlla. askan bi di yow fii ci Thiaroye yi jàpp ni nag jamono ji amul lenn lu ñuy xaar ci benn autorité. dimanche incha allah xaaruñu ci autorité xaaruñu ci kenn dëkk bi yéen population bi yéen la ñuy xaar ngeen ñëw dañuy liggéey lii tabax ko lañ wax ku am sa ciment indil ku am sa béton indil ku am suuf indil ñu. askanu Thiaroye Kaw di yëgluwaat di sànni ab message jëmale ko ci autorité yi ngir ñu daal di gën a may kaaraange li nga xam ne moom moo di armeer yi rawatina sax nag ci jamono ji nga xam ni ñu ngay daal di waajal élection présidentielle yi. Salamata Ousmane Diallo Djiddah Thiaroye Kaw rajo Futurs Médias. maire bu Djiddah Thiaroye Kaw dem na ci armeer yooya daal di ca waxtaan ak askan wa dig na leen ne dina fa yónnee benn ingénieur su ko defee ñu tàmbali tabaxaat miir ba daanu yokk na ci ne sax dana gën a yaatal armeel ya mu di loo xamante ni askan waa ngi ko doon laaj boobaak léegi du ñàkk gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi police nationale yore benn appareil bu bees appareil boobu lam ca jublu mooy permettre automobilistes yi maanaam chauffeur si bu ñu amatee contravention ñu war ko mën a fay jaaree ko ci xarala yu bees yi dootul aju ñu dem ba commissariat central ngir fay loolee nag wax nañ daje nañ ci ak ay chauffeur ñu koy rafetlu doonte sax ñu ngi ci phase test am na ñu ne li leen gënal daal mooy li fi ne woon ñu bakko fa reportage Serigne Saliou Seck. bépp appareil takk der bu siiw bi di amul yaakaar moo koy leeral ci ab vidéo. appareil bi ngeen di gis ni dañ ko dugal ci circuit bi léegi képp koo xam ni jàpp nañ la ci tali bi alkaati yi mën nañ la defal une contravention à partir de cet appareil. Malick Maron moom dawalkatu taxi la ne mbir mi am na solo. man de lu ci sama xalaat su fekkee jaar na yoon au lieu ngay dem central de tardé foofu nga fee fii ñu delluwaat la sa pièce nga dem liggéeyi. man xam lan laay dégg. Pape Boury Diouf nekk dawalkat ci garage dibiteri Koromak Faye moom itam rafetlu ko waaye di sàkku lépp daal di tege ci yoon. rafet na de dégg bu fekkee ne teg nañ ko si yoon moom
bañ a forcer nit ñi ñu fay loo xam ne du yoon contravention bu ne moom am na lu mu war a fay parce que contravention 3000 am na 6000 am na ba 12000 mais bul jàpp nit ki nag ci anam boo xam ne danga ko mere fay loo ko lu mu war a fay. seen naataango bi le di Ngor Faye ne moom dem ba ca police centrale mooy li ko gënal. man da ànduma ci parce que souvent alkaata mën na la jàpp di la wax ne lii ngay fay te boo demee centrale doo fay loolu. laata mbir mi di door dëgg-dëgg dawalkat yenn yi nu dajel ci mbeddi ndakaaru yi di sàkku ci takk der yi ñu am yërmande ci ñoom ndax ne daanaka lu ñor ak lu ñorut ñu seereloo leen. fu la neexee nga enregistré moom barke Seexu Tijaan. Serigne Saliou Seck Momar Sourang moom dafa jàpp ne lii police di jëm nii maanaam digitalisation paiement contravention bi dafa am lu ko jiitu moom mooy coordonnateur professionnel yu transport routier fii ci mim réew di Sénégal nee na police dañu waroon d'abord xool nan la ñuy def bay mën di filmer lii di verbalisation yi su ko defee lépp leer ñu teewlu ko. lu baax la mais xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne bii dafa naqaree waxee ndax boo waxee rek ci lu ñu indi dañ fa am fu ñu lay dëkkal lu baax la nag waaye nañu jàpp ni du moom rek moom dafa ñëw pour tëj benn processus dañu ni woon dañuy fexe ba tali bi ñu limité fii agent yi wax ak chauffeur yi ñu ni woon nag kon day am ay caméra day am ay radar ak lépp nga xam ni nit ki du mën a miim dara machine bi moo lay jàpp ñu yónnee la ko nga fay ca policier bi fi mu la jàppee bala ngeen a wax sax waxu fay bu dugalee sa carte grise rek wala sa plaque d'immatriculation déjà système bi dana la reconnaître ñu xam li yaa ngi ci li ñu def lu baax la waaye dafa am lu ko jiitu lii wolof di wax sareet du jiitu sëf ndax bu sareet jiitoo sëf du ñu àgg fa ñu war a jëm bañuñu ko nag mais nañ ko def li ñu ko war a defee ca waroon nañ ci impliqué acteurs transporteurs yi jaare ko ci ministère bi ñu waxtaane ko parce que après tout danañu war a jàngal chauffeurs yi nuñ koy fay ak yooyu bañuñu ko nag waaye nañu fexe daal ba li ci war a fàtte dafa am lu bari luñ ci bàyyi dañu war a indiwaat loolu pour que lii mën a am jeexital bu am solo. ayca tàggat yaram ñuy dalal Cheikh Tidiane Diagne Cheikh. waaw Ngom Diagne noo def. maa ngi sant yàlla. ne ko suba si. sant yàlla bu baax. yéegoo seddaay bi de daa mel. déedéet dëkk bi seddagul de. wala sportif nga. waaw loolu ma nga ci may dëkk bi seddagul de Ngom. ah xaw na seex. xaw na sedd de. waaw mi ngi noonu. waaw ayca tàmbali. dañu koy daal di door rek xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal Coupe d'Afrique des Nations bañ nar a amal. ca Côte d'Ivoire Sénégal nag match bu njëkk danañ ko dal di amal maanaam le 15 janvier bi nii suñu digg ak ñi di waa Gambie boobu ak léegi nag équipe bi daal na door li nga xam te ni daal moo di préparation fii nii ci Ndakaaru di ki démb sax équipe nationale dafa xëy ubbil buntam ñii di journalistes yi sa nag ki nga xam te moom lañ yebal foofu daal na samp ab laajte jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo amee ay gaañu-gaañu waaye daal ñu ngay dalal xel yi ñoo ànd ak Soda Thiam. mu amee woon ab gaañu-gaañu ba clubam di Salernitana doom jonganteek AC Milan Boulaye Dia nag dafa waroon a toog ay ayubés laata muy joué waat waaye fi mu nekk nii nag moom attaquant gaynde yi da dinay rejoindre tanière bi te it am na yaakaar bu baax ngir duggaat ci terrain bi. mbégte kese laay am ñëw fii ci équipe nationale bokkaat ci tanière bi li jëm ci préparation bi nag maa ngi waxtaan ak médecin wu club bi ak médecin wu équipe nationale bi ñu def choix wu tànn ma ci liste su équipe nationale ndax wane na ay signes yoo xamee ni dal na seen xel après nag man maa war a liggéeyaat pour dellu si waat bu baax a baax ci terrain bi course contre la montre la kon nag am naa yaakaar ci ni dinaa dellu si ci nu mu gën a gaawe waaye loolu médecin bi rek moom moo ko mën a wax. le médecin qui jugera si je suis apte ou pas j'ai pas la certitude encore. naataangoom ci sélection di Nampalys Mendy moom tamit dafa amee woon gaañu ba équipe am di Racing Club de Lens doom jonganteek FC Séville moom it waroon na toog ñett ba ñeenti ayubés laata muy joué waat waaye nag milieu de terrain bi nga xamante ni ba mu ñëwee ci tanière bi ba léegi bu équipe bi di tàggatu moom ci wet ga lay nekk di tàggatu itam mi ngi dalal xel yi. je me sens bien. je pense maa que ngi ma sant blessure yàlla bu va. baax blessure bi gëm naa ni mi ngi ci yoonu wér sama temps nag laay jël maa ngi liggéey di def mbir yi benn par benn duma ci yàqamti dara te am naa yaakaar ci ni dina wér ci biir compétition bi xaw ma nag kañ exactement laa war a reprendre waaye daal am naa ci yaakaar Quand lool. exactement sera ma reprise mais en tout cas je reste très optimiste. ñoom ñaari joueurs yooyu nga xamante ni nag bokkoon nañ ci ñi yëkkati woon trophée bi ci édition bu mujj bi xamal nañ ñu ne kan bile dara du ci yomb waaye nag noppi nan ngir xar ci seen tànk tubéy. on va pas se mettre de pression tout en sachant waaw qu'on du est ñu teg attendu suñu par- bopp pression même bu fekkee ni xam nañ ne Afrique yëpp mu ngi ñuy xaar ndax xam nañ ne Gambie
derby lay doon. Cameroun ñëpp xam nañu rivalité bi dox suñu digg ak moom naka noonu Guinée xam nañ itamit ni mu nar a demee ndax gis nañ seen xarañte ci CAN bu mujj bi nga xamee ni jot nañu joganteeg ñoom jogante gu metti kon ñetti match yu màgg mu ngi ñuy xaar ñun ñoo war a def rek gagné match bu njëkk bi bu ko defee ci noonu daañu am confiance ci li des ci compétition bi waaw CAN la bu metti CAN bu relevé comme ni ñu koy waxee waaye nag ak lu ci munti am équipe yëpp yokk nañ seen doole waaye nag ñun ñooy champion en titre yi ñëpp nag dinañ ñu bëgg dóor waaye nag faaw rek mentalement ñu dëgër ñu ngi ci wàccaay gi te ñu ngi ci bu baax a baax bu ci yàlla àndee lu ñu tax a jug rek dem Côte d'Ivoire moo di conserver suñu titre. Nampalys Mendy naka noonu Boulaye Dia am nañu yaakaar ngir li ñuy xaar ci ñoom ci CAN Côte d'Ivoire bile ñu gis ko. ñu déglu Sadio Mané. Il y a l'ambiance dans le groupe, il y a bien sûr la cohésion qui est pour nous notre principale force. Groupe bi am na confiance bu baax a baax dañuy gis ne ñëpp a bokk ndey ak baay te loolu bokk na ci suñu doole. am na nag lu am bëgg a dóor champion en titre bi di Sénégal moom defe naa ni loolu lu war la kon ñu ngi xaar CAN bu jafe loolu te defe naa ni ak expérience bu ñu am daañu jéem a jël poñ yëpp féetale ko ci suñu boor. adversaires yi moom gëm naa ni ñëpp ñoo xarañ booy xool Gambie rek wane na lu ni mel ndax ci CAN bu mujj bi àggoon na ba quart de finale. Guinée itam nga xamee ni wax dëgg yàlla sonaloon nañu ci CAN boobee même bu fekkee ni mënta ñàkk itam ñu nangu ni jouer Guinée moom saa su ne day metti te jafe-jafe lañ ci am ak Cameroun mi nga xamee ni kenn dootu ko présenté bokk ci équipe yu gën a màgg ci continent Afrique bi léegi nag faaw rek ñu xaar groupe bu metti. ñoo jaajëfal Pape Malick Diaw moom mi nga xam te moom moo teg yooyu les kàddu yu Sadio Mané taataan nag moo di Soda Thiam bu loolu sobat tamit ñu daal di waxtaanee championnat ci biti réew championnat bu Espagne ñi ki démb kon lañu daal di jeexal seen 19e journée FC Barcelone moom dafa fekki Las Palmas ca dëkkam daal di ko daan 2 bal ci 1 fi mu toll nii nag ñoom ñi nga féete si ñetteelu place bi lu toll ak juróom-ñaari poñ daal di dox seen digg ak ñi di waa Real Madrid ak Girona ñi féete ci bopp raw gàddu gi ku ci nekk nag si ñoom ñaar dal na am 48 points bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee lamb ak kii di Boy Niang moom nag yëkkati na kàddu yu njëkk ba mu daanoo ci diggante ba ki nga xam ne moo di Modou Lo ñu déglu ko. waajaay bi yàggoon na trop xam nga yàggoon nañ di nekk ci entraînement yi sant yàlla bu baax xam nga yokku nañ lépp yàlla xam na ko dama ko wax suma gars yi sax ma ne ko bu fekkoon ndam liggéey mooy may ndam ak fonk combat ak investir ci combat mooy def ci combat li war mettre ñëpp dans de bonnes conditions ko loolu may ndam du combat bi du ñu ci benn yoon bi laay mais àdduna noonu la nag dañ koy sant yàlla rek xam ni dañu wuti dañuy am nga wuti ñàkk suñu adversaire dal na wuti am moom dal na wuti ñàkk mais loolu làmb la sport la quoi mënul weesu sport incha allah xam nga làmb moom bu fekkee sportif nga boo bëree combat nga ñàkk ko boo ñëwee di nga ci am seetaan xool ay faay léegi-léegi Modou mën na ma daan sax def ay faay man mën naa daanu def ay faay mais ci biir faay yooyu ci ngay xool pour mën a ëllëg nga mën a rectifier sa bopp comme daal xam nga moom boo juumee rek di nga daanu mais Modou ñu xeex bëri amateur yi kontaan loolu laa ci jublu woon te loolu tamit moom la ñëpp di xaar si ñun te amateur yi fa demoon yëpp kontaan nañ te loolu lañ bëggoon ëllëg boo ñaa mooy le fait que rek ñu sant yàlla bu baax ñu takkaat suñu jaaji bu baax mooy